أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين نبينا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخديمه أجمعين kon ñi ngi tolloon ci buntum ñetteel bi di baabun fil ixsaan yi niñ ko waxee woon rek ci njëlbeen gi téere bi ñetti fànn yi day jàngale di fànn lislaam di tawxiid fiq tasawuf tawxiid bi moo jiitu woon ñuy door a jeexal fiq bi war a dugg ci tasawuf bi mu tàmbalee baabun di ab bunt la fil ixsaani ci rafetal ixsaanukum seenuk rafetal yaa ayyuha sibyaanu yéen ndaw ñi li man ñeel yàlla mi nga xam ne laxoo ñeel na ko al arwaaxu ruux yi wal abdaanu ak yaram yi an taabudu mooy ngeen jaamu allah yàlla ka annakum ba mel ne yéen maxan boole seen taraw na xoo da ngeen ko gis fattabihu na ngeen topp maa la nga xam ne charon yoonal nañ ko in lam takkoonoo dem nekku leen qad raaytumuhu di ko gis foofu moom yaraa dana gis alkulla képp ci yéen faraaxibu na ngeen fugloon teeg moom fuglu mooy bàyyi xel na ngeen ko bàyyi xel nee na ixsaan daal nga xam ne mooy rafetal wala su la neexee nga tuddi ko sellal mooy nga jaamu yàlla ba mel na rek yaa ngi koy gis ba mel na yàlla yaa ngi jàkkaarloog sa borom ndax moom kat soo ko gisut mi ngi lay gis loolu day junju xadis boobu di wax ne al ixsaanu an taabudallah ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak muttafaqun alayhi maanaam rafetal sellal mooy nga jaamu yàlla ba mel ne yaa ngi jàkkaarloog moom rek soo doon def loo xam ne sa kilifa mi ngi jàkkaarloog yow jëf jooju dana wuuteeg nga di ko def te jàkkaarloo wut ak yow ndax sax ki lay gis sax te gisoo ko moo gën a mat a bàyyi xel jàppale daal kon maanaam tasawuf moom ni nga koy mën a ràññeele ak fiq day mel ne jëf ji moom fiq mi ngi yem ci maanaam jëf ju ne dafa am biir ak biti fiq mi ngi yem ci biti bi rek fiq mi ngi yem ci biti bi ndax li ngay def ndax dagan na wala ndax dañ koo sopp wala ndax luñ sib la wala ndax daa xaraam su ko defee nag tasawuf mooy seet biir bi nag ba xam am nag yéene ju sell mucc na ci ngistal ba jëfe nga ko daal ci anam goo xam ne dana tax nga mën cee dajeeg ngërëmal yàlla waaw sellal daal comme niñ ko waxee rek te suuf kon moom biir bi lay seet waaye su dee fiq nag biti bi rek lay seet in taqsidoo ndem jublu ngeen almaratiba daraja ya alxaliya yeey aji kawe fastaamiloo na ngeen jëfandikoo bi haasil wasiya ci bileb dénkaane nee na bu fekkee ne bëgg ngeen a àgg ca maqaama yu kawe ya ab dénkaane ngi nii bu ma leen di bëgg a dénk na ngeen ko xam te jëfe ko muy dénkaane bu ama am solo xaleykum dénk naa leen bil ilmi ci xam-xam wal xayaay ak kersa wa shukuri ak sant wal ixlaas yi ak sellal wa saxaa yi ak tabe wa sumti ak noppi wal xilmi ak lewet la da taalum bi fa xamlu ga wa sabri ak muñ wal waraxi ak sàmm wa tafahumi ak dégg-dégglu nee na maa ngi leen di dénk xam-xam moom day lu yaatoo yaatu waaye nag nga jiital ci xam-xami diine yi rek muy fiq tawxiid ak fiq ak tasawuf te xam-xam ba ca gën itam di xam-xamu tawxiid ni ma ko waxee woon ci njëlbeen gi sax soo seetloo tasawuf sax day duggaale ci biir xam-xamu tawxiid ndax tawxiid dafa mel ni dafa am biir ak biti mooy li ñuy wax ilmul kalaam biti bi su dee biir bi nag mooy li ñuy wax ad diraaya wala al maarifa
su ko defee kon nga góorgóorlu ba xam dañuy wax faraidul ayn farata yi nga xam ne dafa gàllu ci saw loos te kenn mën la caa wuutu nga fexe ba xam ko loolu moom mënta ñàkk ci jullit bu ne di muskàllaf su ko defee nag jàng di xaabaabal ba xóot loolu moom fardu kifaaya la su ci ñenn ñi taxawee rek mu wàcc ñi ci des waaye nag kenn ku ne daal bala ngaa song dara di ko def nga xam lan mooy ab ateeb ci sa yoon loolu moom daa war ci muskalaf mu ne kon jaaduwul ci nit ki muy def dara ci lislaam te xamul la ci ateeb yoon su ko defee nag lépp loo xam ne itam mën nga koo xam tam lay dimbale ci loolu itam xam ko tuyaaba la ba ci li ñuy tuddi njàngum adduna mi sax loo ci xam ne rek soo ko xamee mu mën laa amal njariñ ci sa diine amal la njariñ ci sa adduna loolee xam ko wàññiwul dara rawat na nag yi nga xam ne moo lay dimbale ci dégg xadis ak alquran nga xam lu mel ne xam-xamu naxu xam-xamu loxa xam-xamu balaaxa yu demee noonu wal xayaay ak kersa moom am ko daa baax ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kersa mooy genn wàllu diine koo xam ne maanaam amul kersa rek day mel ne genn wàllu diineem dem na am ko ci sa digganteeg yàlla am ko ci sa digganteeg mbindeef yi wa shukri ak sant mooy xéewal yi nga xam ne moom la suñ borom defal nga sant ko ci nag mooy jëmalewaat ko rek ci bëggu yàlla rek waaye suñ borom defal la jàmm defal la wér defal la wërsëg ba noppi nga jëmalewaat ko ci lu neexul yàlla loolu weddi njëkk la ixlaas nag sellal mooy tasawuf mi ñu doon wax rek ba looy def rek mu mucc ci ngistal waaw am ci yéene ju sell saxaay tabe mooy li la yàlla defal rek ci xéewal moo xam alal la moo xam xam-xam la nga bokkoog mbindeef yi nga di ci jox maanaam li loo ci mën a jariñ daal doomu aadama yi nga jariñ leen ko te yàlla tax moo xam alal jooy jël di leen ko jox la wala xam-xam bi la nga xam ne yàlla dimbal la ci maanaam nga di ko xamlewaat wasumti ak noppi ci lépp lu amul njariñ tax noppi moom daa bokk ci ak gëm yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ne ku gëm yàlla gëm bés penc nay wax aw yiw wala mu noppi ak lewet mooy neex deret rek rawat nag bu fekkee da ngay xamlu nga xam ne da ngay sàkku te amagoo lewet moom dañ ko sàkku ci ku ne waaye rawat nag kuy sàkku xam-xam kooku dajee raw mooy bañ a gaaw a mer waaw mën a muñ mën a maslaa wa sabri ak muñ moom moo ëpp solo ci lépp muñ lenn lu ne rek ndax muñ am na ci jaamu yàlla am na ci mooy yàlla maanaam su dee jaamu yàlla dafa mel day xaw a diis ci bakkan diis yooyu nag nga muñ ko ba def ko ni la ko yàlla sante waaye su dee itam li la yàlla tere itam day xaw a bàyyi ko day xaw a jafe ci bakkan lool nga muñ ko te xam ne soo ko muñee rek xéwal yàlla ci la yàlla di xéwale moo ëpp solo wal waraxi ak sàmm moom mooy moytu yu lënt yi rek ngir bañ a àgg ci yu xaraam yi nga xam daal dafa lënt nga xam dañuy sekk sàkk dafa mel ni daal ak dagan akuk xaraam da caa jaxasootu mu ne su ko xàmmee nga bàyyi ko fa ngir bañ a àgg ci def lu xaraam loolu mooy sàmm wa tafahum akuk dégg-dégg lu maanaam ci diine ji jéem a amuk dégg-dégg lu ci lépp lu aj ci diine ji rek ci sa digganteeg sa borom sa digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wajtahidoo na ngeen farlu fii taati rahmaani ci topp aji yërëme ja xay su takkuuna fu ngeen fi nekkee bilaa xudwaan ci dul ak jalgati ngeen fu ngeen mën di nekk rek na ngeen farlu ci topp yàlla
waaw te bañ a jàdd yoon laa tuksiroo bu leen baril alkalaama wax wa ruqaada ak nelaw yandoor mooy nelaw waccani bu na ngeen teet mooy na ngeen sori maa lépp loo xam ne yu jub dana waral alfasaada yàq nee na wax moom bu leen ko baril ju amul njariñ lépp loo xam ne amul njariñ donte sax maanaam bàkkaar nekku ci itam xam ne waxi neen rek la dee leen ko moytu loolu dana yóbbu ci mooy yàlla rek da lay yóbbu wax moom su baree rek da lay daal di àggale ci jëw ak wax loo xam ne mën na laa dugal ci lu xaraam. na ngeen moytandiku itam nelaw yoo xam ne mën naa ñàkk nelaw mënta ñàkk ak lekk waaye nag day ca def la mënta ñàkk la nga xam ne daal soo ko defee mu sàmm sa wér-gu-yaram bul ko ca weesu waaye nelaw moom mooy yàlla rek la gën la tane mooy yàlla daal mooy loo xam ne nelaw moom moo ko gën waaye lu dul loolu nag tëdd nelaw moom amul njariñ ndax day sànk waxtu lépp loo xam ne itam day yàq ak day waral ak yàq da koy sabab ni nga ko sore ndax suñ borom bëgg ko inna allah la yuhibbul fasad wajtani boo na ngeen teet man haysu kuntum ci fu ngeen fi nekke ariyaa ngistal wal kibra ak rëy wal xiqda ak soxar mooy kiñaan wajtan wa taalibu te ngeen sàkku ak diya a leer ga nee na itam ngistal moom fu ngeen mën a nekk di leen ko sori ci seeni jëf mooy di def loo xam ne yàlla taxut wala su yàlla taxee itam yéen a ngi ciy gendi ko leneen lu bokkut ak yàlla ak rëy mooy màggal sa bopp ak xeem nit ñi jàpp na yaa gën ñëpp ak soxar mooy kañaan rek di am lenn loo xam ne daal dañ koy ëmbal nit ci aw ay ak di ko ñàkk yéene xéewal gu ko yàlla defal waaw maanaam bañ nit daal maanaam ci loo xam ne du àq yoon maanaam lislaam taxul nga bañ ko xam da nga koo bañ rek sa bànneexu bakkan ak bañ ko ci sa xol wala bañ ko ci lum la tane loolu itam ni ngeen koy moytu di sàkku lépp loo xam ne rek da leen defal leeru xol te mooy lu baax aleykum dénk naa leen bi sidqi ci dëggal wa tawakkuli ak wakiirlu wa bit tawaaduhi ak ci toroxlu wa xasanil amali ak gàttal mébét maa ngi leen di dénk dëgg fexe di nattal dëgg ci seeni wax ak ci seeni jëf ak wakiirlu mooy jooyal seen mbir yépp ci yàlla rek wéeru ci yàlla ak toroxlu mooy di suufeel seen bopp bañ a rëylu ak gàttal say bëgg-bëgg nag su bëgg-bëggi àdduna ndax àdduna moom soo fi baree ay bëgg-bëgg rek su boobaa loolu da lay bëggloo àdduna day tax nga defe ne da nga fi yàgg day tax man doo xalaat sax faatu moo tax gàttal say bëgg-bëgg amuk doylu aleykum dénk naa leen bi kasratul aadaa bi ci bari ay teggin fa innaha naka bari teggin jaalibatu sawaabi aji bijj ab yoon la maa ngi leen dégg ngeen làmboo ay teggin ndax kat mooy tax am tuyaaba fi mu ne jëf ju ne la cay maye lay tax mu am njariñ rek mooy teggin waaw jëf lu mu bari rek te ënt ki teggin rek mën nga caa bañ a jariñu kon teggin mooy tax jëf ji kon nga daje ceegi payug yàlla mooy tax it jëf ji nga am ci ngërëmul yàlla fa kasratul xilmi bari xam-xam bi xëyri adab ci lu dul teggin jaalibatun aji bijj la mooy aji ñoddi la da lay xëcc ilal asa jëme ci lor wa temps bi ak coono nee na xam-xam bu bari kat te am lu ki teggin maanaam lor rek la lay indil la lay jural akub coono yaa ayyuha sibiyaadu yéen ndaw ñi laatu jaalisoo bu leen jekkiwaaleeg shaxsan jëmm safihan ji aji dese fa jaalisoo ni ngeen jekkiwaaleeg rachid mooy ku mat am xel nit ku mat dal safih jublu ci nit ku doof waaye mooy ku waaye di rek koo xam ne du nekk ci lu am njariñ du wax lu am njariñ du ko def waa nekk rek ci la ko neex su ngeen di toog daal di leen toog ak nit ku mat koo xam ne su ngeen toogee moom dana leen jëriñ ci seen xel dana leen jëriñ ci seen diine rachid moom sax lay firiwaat mu ne inna rachida naka aji mat am xel rachid mooy ku mat dëgg man mooy ka nga xam ne yuxriju dana génnee mi xamsin tukkee ci juróom
mi xamsin way wee tax mu def ko mi xamsin waaye minal xamsi la woon wala min xamsin dafa dagg noonu gi li xamsin jëm ci juróom wala yuxriju dana génnee aljali sa jekkiwaale ba mooy kam yi toogandool mi xamsin tukkee ci juróom li xamsin jëm ci juróom xay sa yaxruj fu mu fi dana bàkkaaru nee na arachid mooy koo xam ne sooy toog ak moom wala ki muy toogal da koy génnee ci juróom yóbbu ko ci juróom yuxriju dana génne armondafixa àndandaw ba mene riyaa yi tukkee ci ngistal li xayri ixlaasin jëme ko ci ngën ji sellal wala ñu naafixa te du naafiqal da ci jiitu mooy rachid maanaam ki muy toogal bu fekkoon ne da koo fekk muy ab naafiq da koy génne ci naafiq ga wala boog bu fekkee ne da koo fekkoon muy koo xam ne day ngistal day am ngistal kat da koy génnee ca ngistal ga waaw jëmee ko ci ak sellal mooy di def loo xam ne yàlla rek a tax ndax ngistal moom xeetu naafiq la ndax naafiq mooy di def loo xam ne la ngay feeñal ta kaw bokkut ak la nga nëbbu ca biir te ngistal mooy loolu rek di wane di def loo xam ne day mel ne yàllaa tax nga di ko def te fekk nit ñi rek a tax wala daa am lu tax lu bokkut ak yàlla wa yuxriju dana génnee rafiixa àndandoo ba min takkaburin tukkee ci rëylu ilaa tawaaduun jëme ko ci ak toroxlu wala tashaburi ak jëme ko ci muñ lu nee na ba tey arachid mooy koo xam ne ki muy àndal wala ki muy toogal su fekkee ci moom ak rëy da ko cay jële def ci moom ak toroxlu ak suufeel boppam ak muñ mooy supporter lu bari ci xolam wa yuxruju dana génne asaaxiba àndandoo ba min xadaawa cig noonu ilaa nasihati jëme ko ci ak laabiire bila shaqaawa ci lu dul texee di nee da ba tey rachid mooy koo xam ne ki muy àndal wala ki muy toogal da koy génnee ci xolam ak noonoo ak bañanteeg yu demee noonu di def ci xolam maanaam ak laabiir ak bëgg lu baax ak kum gis yéene ko lu baax wa yuxruju dana génnee al anisa wettal wa min sakkin tukkee ci sikk sàkka ilaa xiiri jëkk yaqinin jëme ko ci ngën ji yaqin xad yasiidu foofu boobu dana ko dolli wala ay kawe nee na rachid kat mooy ki nga xam ne ki muy wetlikonteel wala ki muy àndal wala ki muy toogandool su fekkee ci moom ngëm gu woyof maanaam sikk sàkk fekkee daal xolam dafa am sikk sàkk ci diggam ak boromam da koy jële ci sikk sàkk googu def ci xolam yaqin maanaam mooy ngëm gu wér wa yuxruju dana génne al murida murid ba min xubbil la si ci bëgg la nga xam ne yadruhu dana ko lor li naa fi jëmee ko ci aji jëriñ filma xasi ci jàppukaay ba nee na rachid mooy koo xam ne murid bi muy àndal wala ki muy toogal su ko fekkee ci lu amul njëriñ da koy jële ca loola maanaam xiir ko ci muy def lu am njëriñ wala xiir ko ci lu am njëriñ kon loolu mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan laa tajlisu maha kulli xaalimin ila maha aalimin yad'ukum min xamsin ila xamsin min ashakki ila alyaqini wa min alxadaawati ila alnasihati wa min alkibri ila altawaadui wa min alriyaayi ila alixlaasi wa min alraxbati ila alrahbati waxtani moo na ngeen màng xamsan juróom xubaylal xamsi ci njëkk juróom kama amara neka diglee bi ci loolu xayrul insi ngën ji nit màng mooy profito rek nee na juróom yi daal su ngeen ci tollee na ngeen profito farlo bala ngeen a àgg ci juróom yii ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe mooy alayhi yàlla nekk ci moom afdalu salaatin gën ji dolli teral bi salaamin ànd ak dolli wóolu fii alihi ci ñoñam wa sahbi ak sahabaam ya alxuri ñari sang alkiraam njëdi way tedd awaluha aji njëkk seen ashabaab mooy waxambaane xablal xërami ci njëkk màggat nee na la ci jiitu mooy soo tollee ci waxambaane ak ndaw nga xam ne am nga doole am wér am jot na nga profitoo jéem a tàggat sa bopp ci jaamu yàlla ak lu baax balaa màggata ndax soo xasee ba màggat kat la nga mënoon ci ak ndaw doo ko mënati wa misluhu am kemam la asixatu mooy wér xabla saqana ci njëkk àgg naka noonu soo amee wér man lu bari na nga farlu bala laa tawat a dab ndax tawat fu ne lay dabe nit ki te nit ki xamul ci boppam dara te soo tawatee la nga mënoon ci ak wér doo ko mën ci jamonoy tawat
saalisuha aj ñetteel seen alxinaawu wala mooy alxanaawu am koom xablal faqri ci njëkk ñàkk. ñee na ñetteel bi mooy su fekkee ne da nga am alal na nga ci farlu jëmale ko ci bëggug yàlla waaw dee ci saraxe dee ci génne asaka dee ci joxe te yàlla tax joxe ngir jokk ak bokk ndax li ngay man ci sa soo amee alal soo ñàkkee doo ko mën te ak ñàkk fu ne lay dabe nit ki moo tax dañuy bëgg soo amee alal rek nga farlu kon ci lu baax balaa ñàkk ñëw su mal faraaxu topp féex xabla soxlin ci njëkk soxla yasiri joj dana dog naka noonu féex mooy soo amee jot rek nga xam ne yu bari galuwul ci saw loos moom itam nga farlu góorgóorlu bala laa ay soxla dab yoo xam ne dana dox sa digganteeg mën a def yu baree bare. xaamis waa ak juróomeel seen alxayaatu mooy dund xablal mawti njëkk faatu. nee na juróomeel bi nag mooy dund gii soo ci tollee itam nga profitoo góorgóorlu amuk farlu ci lu baax njëkk faatu ndax nit kat su xasee ba faatu ay jëfam yëpp day dog lu mu defutoon fii rek mu jiitu ko fa wala lu mu fi bàyyi ci lu baax mu di ko fa fekk su boobaa du ko am. moo tax kon nit ki suy dund ak dund lu seer la mais dégg sax ñu naan nit ki su faatoo danaan siiw rek dellusiwaat àdduna donte as ndiir rek la ngir mën a def lu baax loo xam ne dana ko yóbbuloo foofee. fasaarifu na ngeen gaawantu lil xëyri jëm ci aw yiw xablal fawti ñëkk faat ga ngeen gaawantu ci lu baax balaa faat mooy jamono yi nga koy man rek ak jamono yi muy yomb nga góorgóorlu balaa jafe ci yow. xonaa fii intaha la jeexe tasawudu siqaar yóbbulu ndaw ña bi hamdi rabbi ànd ak sant sama borom almaani saxaari kay aji fekk ak toroxte. kon tasawudu siqaar di téere bii nga xam ne da koo taalifoon ngir ndaw ñi foofu la yam. maa ngi ciy sant yàlla nag suñ borom mi nga xam ne mooy fegale ak toroxte. na samtu xoo woy naa ko li wacc rabbi ngir jëmmi sama borom alkarim bay aji tedd murtajeen mbir muy aji yaakaar min hu ci moom sawaaban ab yool laa yërim boobu du dog. nee na woy naa ko te yàlla képp tax di ci yaakaar nag tuyaaba joo xam ne amutub yamukaay. nas man aw woy yaquud wow dana wala mbir mu muy aw woy yaquud wow dana wamat li xulóomi jëmee ci xam-xam ya wala xamali ak jëfe xam-xam walit ta addu bi ak jëme ci teggiinu yu yasiru dana yombalit al aman mébét ma. urjoo sat tey aw rajas naafixatan muy aji jëriñ mubaaraka wudi wuñ barkeel musharaka tey lu ñu bokkaaleel bayna sawi saadatin ci diggante waram ak texe. nee na woy la woo xam ne day xëcc nit ki di ko jëme ci xam-xam ak jëfe xam-xam ndax woy la woo xam ne gàtt na waaye xam-xam la fees dell ak ay njëriñ. kon ku ko jàng te xam ko te jëfe ko rek mën na laa xiir ci nga bëgg xam-xam mën na laa xiir ci nga bëgg lu baax ak itam di la xiir ci ak teggiinu. way la woo xam ne itam day yombal ay bëgg-bëgg mébét muy ay bëgg-bëgg nam ko waxee woon ci njëlbeen gi da ko woy ci baxu rajas di way woo xam ne bu am njariñ la bu barkeel la woo xam ne way texe yépp a ko bokk. wallahu yàlla rabbi ya sama borom xabi la gële ca bindu woy wi ci topp nga ciy teg xabi la nangu na sànni saama wi la woy bi jeexil muntaxaa ci daraje kañu tànn salaa yàlla loolu tedd nga xam la ci moom bi salaamin ànd ak jàmm yun taxaa ju jëf na ko tànn naafi xam mbir muy aji jëriñ bi ci moom ku la sanhidin jëpp aji texe naasihin kuy aji laabir muntawihin kuy aji yeewu falaa yasaalu ba du dañ jaaliban di aji bijji ilaa buróorin jëme ci ak mbaax wa daafi xam tey aji fekk ku la shaqaa it gépp texee di wa xuróorin ak woru. nee na saa borom kat nangu na ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam woy wi muy woy wu am njëriñ boo xam ne képp rek koo xam ne suñ borom tudd na ci yow ak texe rek woy wi soo ko jàngee mu jëriñ la di woy woo xam ne du dañ di xëcc nit ki di ko jëme ci ak baax di ko fegal ak texee di ko fegal itam ak waru. asina digal na lii ñeel ma
fii nasbihi ci ak woyam allahu yàlla asamar kadi ku ñu jublu ci aajo walaay jur te du bijj li jëme ci man dawaahiya kamat sababi njàqare nee na woy wi saa borom moo ma digal ma woy ko jékki-jékki wu ko rek woy ko waaye dama cee am digalul yàlla te lépp loo xam ne luy sabab aw tiis wala njàqaral la suñu borom du ko xëcc di ko jëme ci man nasamtuhu woy naa ko li wacc ngir njëbam ji alkarim ji aji tedd wastaraata jënd na si lax yi samam njaay mahat takrimi ànd ko teral nee na woy naa ko te yàlla képp tax te suñu borom lépp lu ma jaayante woon ak moom it jënd na ko ba noppi boole ci teral ma alhamdu mboolem cant yi li lay aji sax la ñeel yàlla wasalaay te yàlla ndool tedd nga sarmadan faw xala safihi ci aji rammu ja til masaaya kay borom ngëneel ya ahmad wa alihi ak ñoñam wa sahbi ak sahabaam ya wa yahmadu te dana sant malika xoo boromam alhamdu jaam ba alxadim bay aji liggéey yonte bi ahmadu bamba nee na kon nag dañoo tàmbale woon kon ci sant yàlla ñu daane la waat kon ci sant yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam ne ëllëg mooy ràmm ñëpp wala ku ràmm rek ci darajaam nga ràmme wala ko yàlla defal teraanga defal ko ay ñoñam defal ko ay saxaabaam te moom mii nga xam ne mooy jaamu yàlla bii di liggéeykatu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam turam di Ahmadou Bamba mi ngi delluwaat kon di sant yàlla subhaana rabbika tudd naa selluk sa borom rabbil xisati mii borom tedd ga xama ca la nga xam ne ci lépp la nga xam ne yesifoona danañu ko melal ñoom yëfar yi maanaam maa ngi sellal yàlla daal ci mboolem yi nga xam ne yëfar yi dañ koy askane ci moom te yëllul ci jëmmam ji maa ngi koy sellal wasalaamun jàmm xalal mursalin nekk na ci ñi ñu yónni mooy yonante yi wasalaamun mucc xalal mursalin nekk na ci ñi ñu yónni walhamdu mboolem cant yi leex ñeel na yàlla rabbil alamin mi borom bi defi taalimu lii ak xamle la lii ak xam lii wa min fawaidi haza nasmi bokk na ci njëriñ yi wile way anna nazimahu naka aji woyam nasamahu woy na ko bi isnin ci ndigal minallahi lu bàyyi ko ci yàlla tabaraka barkel na wa taala ta kawe na wa min rasul yi ak ci yonanteem ba xaalahi yàlla nekk ci moom asalaatu dolli teral wasalaam ak dolli musal nee na bokk na ci njëriñ yi way woykat nee na ki ko woy da ko woy ci ndigalul yàlla loolu moom bëriwul luñ koy dégg woy wii du woy woo xam daa jékki-jékki rek woy ko waaye da ko woy ci loo xam ne ndigalul yàlla la ci am mu jaar ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàcc ci moom mu koy woy daa fekk mu jugee ci géej gi fees dell wa min fadailihi bokk na ci ay ngëneelam annahu naka moom bushra bégaleef na ko baax da tamaamihi ci gannaaw ak matam annahu naka moom yàlla ahabu moo gën a sopp ilalee jëm ci yàlla wala annahu naka luy mbir ahabu moo gën a sopp ilalee jëm ci yàlla tabaraka barkel na wa taxaala ta kawe na wa ila rasul yi ak jëm ci yonante ba alayhi yàlla nekk ci moom bi alihi ànd ak ay ñoñam wa sahbi ak sahabaam ya asalaatu dolli teral wasalaam ak dolli musal min jamihi amsaalihi gi moo topp ci ahabu gële ahabu ilalaahi min jamihi amsaalihi ci mboolem ay kemam mooy yim tollool daal téere yim tollool wala yim téere yim bokkal ak fànd nee na bokk na ci ay ngëneelam maanaam bégal nañ ko mbégte moo xam daa bàyyi ko ci yàlla jaar ci yonent bi wàcc ci moom ci ne téere bi ginnaaw bi mu matee daal maanaam bégal nañ ko ne mboolem woy yim bokkal wala téere yim nuróol yim bokkal yim tollool daal wala yim bokkal fànn gu ñuy wax moom la ci yàlla gën a bëgg wa mimma moom la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam gën a bëgg wa mimma bokk na ci la nga xam ne bu sera bégaleef na ko bi ci moom wala bu sera bégaleef na bi ci moom naasimuhu aji woyam na kulla man naka képp koo xam ne xara oo jàng na ko wa xafisahu wala mu mokkal ko saxida texe na saxadatan ak texe goo xam ne laa shaqawatan diitu texe di baax daa di nekk ci ginnaaw nee na bokk na ci liñ ko bégalee ci wooy wi képp ku ko jàng wala mu mokkal ko texe na ak texe goo xam ne texe du ca toppati loolu nag lu rëy a rëy la koo xam ne moom amul lu ko féete kaw wa min xawaasi yi bokk na ci ay jagleelam moom wooy wi am na xaafisahu naka aji wattoom mooy ku ko mokkal laa yasaluhu du ko laaj fii xabrihi ci xabroom munkar wa nakiirun ak nakiir waxiiru ak yeneen
wallaahu yàlla yaxtas dana jagleel bi rahmatihi ci yërmandeem man yashaaw ku ko soob wallaahu yàlla sul fadli mooy borom gënal alxasiimi lay aji màgg nee na bokk na ci téere bi jagoo nee na képp ku ko mokkal Munkar ak Nakiir duñ la laaj ci sa bàmmeel nee na ak yeneen njëriñ yoo xam ne mi ngi ci téere bii yoo xam ne loolu nag su ma ko waxee bu mu leen jaaxal ndax saa borom nee na ci alxuraan wallaahu yaxtassu bi rahmatihi man yashaa wallaahu sul fadli suñ borom mooy borom yërmaane mooy borom gëneel ku ko soobit mu jagleel la ci ngëneel jagle koo xam ne moom ak geew mi ngi ko jagleel la yéen a koy xam subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin